may doomu jigen dojale won amul won luma lek bay lek sel bo dam ko nak ndax bala wak aqiqa ndax itam tedd nga kenn mënu ko tekkale ak doom adam benn muy tedd nga bu tegu ci adda wala tedd nga bu tegu ci haqiqa amna ben nga mom lañu tudde tedd nga tiax tiax ngeen di ko wax ci arab ash-sharaf ash-sharaf tedd nga tiax tiax la moy ki gimmi ki gimmi ki gimmi gis bayam ak xaftanam bu gat ak lafam bu tilim te yabuko waaw foko moy tedd nga tiax tiax moy ki gimmi gis bayam ak xaftanam bu gat ak lafam bu tilim tayamuko ndax xam ci mom jom ak fayda koku moy tedd nga tiax tiax mom lañuy titéro ba légui man ka diiw ma jur du won alal bu mu denc du won xaftan bu gudd bu mu dan sol dedet jom jak fayda jere waaw tedd nga bobu lañu tudde tedd nga tiax tiax wax nañ ni ka tax nga diko titero tour na fa deret wallahi ka tax nga diko titero tour na fa deret kon nak bu jamono deme ba soppe ku ta sa pass pass agul ci bu ko jaron nga tour ca deret le nga ñak ko ba ba wadi ash-sharaf la yaslamu ash-sharafu ar-rafi'u min al-adha hatta yuraqa ala jawanibihi damu nu ñak ñak ba ako moy tedd ngay tiax tiax wala tedd ngay melo wala qad karramna bani adam ako tedd ngay melo la waaw bala nga lek raxas bala nga solo sang bo bare ka war wat bala nga dekk balé ku la fekk fa nga ne man fa yendu ko modi tedd nga melo al karama wala qad karramna bani adam وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا بابا موي نياريل بي موي نياريل بي بو نيتيل بي موي تيد nga jafé jafé ba kenn du jot ci yow da bobu nak dafa am foy fete nak walillahi al-izzatu wa li rasuli wa lil mu'minin fa ha deug la wala du deug ñetti tedd nga yi rek la ولله العزة كو تان يالا كوم وير واي تان يوننتي بي كوم وير واي تان بوكو جوليت يي كوم وير واي
dana bare ku bëgg jot ci yow tuddu jot ci yow waaw ah ah walillahi al-'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin ko ko amul ben wérante ba waaw amul lo borom jere jeuf wallahi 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 bu ko defé yalla ki ñu bëgg mu doxal mbokk gi mu di ko natto ñaari sip sip ñaari sip sip asa wa asa asa an takrahu shay'an ak asa an takrahu shay'an asa wa asa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum عسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا جسل مني الصري أك مني الجاجين يونتي كن مسوكو جس ها غور غور بير غور بير نياري نجمبار لي يالي دي سينتو جمان واو نجمبارو روح أك نجمبارو يارم واو تبوتين برابلان njambaru yaram modi ata antakrahu shay'an wa huwa khairul lakum khare bu joté ta khare wulo néna buñ la yabé ci yow la waw metti na nak bayyi sa kër la xassu gaddu fétal guntu réré kër réré ndox mu sedd nek ca Allah ba bo bëggé tour ndox do am jotam bo bëggé dem gannaaw kër do am jotam bal yi tak fétal yi di tak xéet yi di naaw yalla neena kuma ko muñalul sa njambaaru yaram dess na waaw metti na way yiwu la ndax bu passé ken dotu la yeb xamulo ni ki nga xarel mu gañala sax yabatu la waaw waaw koku ca frombe la bi ci dess nak li ci gëna yéme ha tan tak ro xé waya sha Allahu fi khayran kaseera moy sa jabar ji nga xulol ci sa bir nek ta kenn atté wulé akam metti daf lay rombu bëgg ñu jubalé len ta kenn nekku nga di ko rombu bëgg ñu jubalé lak mom ta kenn nekku waaw nena fayda ja ngay am xam ni nak juruloko jënduloko ta bo dé sang am lo wara man nga muñ baré mujj ñew ena ku ko muñ jambaru ruh pir ga ba ba jambaru ruh pir la ñaari front la front bir nek ak front biti ba te bu ci nek nak doyna codo wallahi bu ci nek doyna cion desan affaire le di ndax xétalé bi ak natalé bi ak dendalé bi farata la da bo bëggé térel rek fo nga def ko way lélé leuf jëriñ le ba mo upp nga romb ko fi waaw karam bako fi nek daf la djegge ba mo upp nit jabaram daf ko djegge ba mo upp ba du ko meuna dendale ak from ba moy xare ci ko djegge ba mo upp waaw yalla ni muy waxe nit ak ni mu ko xame mo lay wone rek moko bind waaw amna lo xamni ku bindul koka do ko xamé non motax itam yow miñu tan pour nga doxal bokku gi amna ñaar yépp bo len jaawale rek duggu ci kam bo jaawale sakku met ak xëccoo
sakku meut do ca gañ ken way xëccu bu diké rek am ko safané du ben sakku meut ak xëccu boko xamé wul def musiba waaw ndax ki sakku meut tanul xëccu fofu nga koy xamé mom waaw ndax meut dafa yaatu bu mata boko dé sakku do mbëk kenn waaw xëccu dafa xat ba mo tax koku sekkal ngeen nono waaw dara nga ci manu waaw teet lay ko dafa yomb dafa yomb ki xëccu loko wax rek mu jël yett ko gene diw def la yapp dem ma nga yapp wa jël nako ma nga xexi waaw ki sakku met nak du ko tal da dafay bañ yiw wi raw ko waaw jeego yi muy jeego dem fele xexi ay aw ni yiw ko fi raw ta fasul yene mu raw ko ah waaw way la doomu soxna ba waxon ba sol malanu teñ xewé dama soxna yeb duggu ci tasawuf di sol malani teund ñepp bokku ko mo moy sol abayam yu rafet rek xamni malanu teund yobul nit ci yalla waaw xol bu sel rek yobul nit ci yalla waaw ma ñu dajalo nak yedd ko ni ko yow ñepp ngi sol malanu teund yow ngay sol sa abay yu rafet ye muni e walubsu abaatin wa taqirra ayni ahabu ilayya min labsi sufufi xehna tak ma yombale man kay sama tabarakallah sama abaya bi moma gënal mala nu teñ sol len sen teñ ma sol sama abaya rek nu wuti ko wa aha motax itam kilife yi ñi ñu yilif buñ ci xamé ku bëgg kuy wut mat dañ koy sopp aha dañ koy sopp dañ koy xamé buñ ci gisé it ko xamné xëccu rek ay mbiram dañ koy xamé daf leen di faral di gêné da kilifa gu nekk la nga gëna bëgg moy sa njabot niru la aha rawatina bako yalla léralé ba nopi waaw na ko faral di wax lén mbokki talibé di len wax ni wolof yey nonam moko gënal yoolu yalla kuko xamul ci ñoom rek di nga am bis waaw wolof yey nonam moko gënal yoolu yalla da itam ci yaru mag ñi dañu lay yar ba lele nit joge ci barab ñoo toog ak yow ñaari waxtu di la wax ngay noté di noté bu démé nga xamni lim la wax yépp féké wuloko mé dara mu ci ni ng koy xamé sax ëpp na mom ngay gëna xam ci sëru du baram bi waye dok ko wax nak da ngay xamné rek dafa bëgg nga ni ko yaayey waaw yaayey gogu nak mu muñoon baña sos ba yalla yool ko mo gën mo gën ta yalla dan wax yonenti bi ni ko wattu len ñi ci amé banexu bakkan wattu len bo len wattu wul fatti lima la yonni waaw setal lolu waaw ñi ci amé banexu bakkan wattu len so len wattu wul fatti lima la yonni waaw an nako ko wax ak diko muñlo rek nak ak diko muñlo am na ño xamni ñu ma tan deg yoonenti bi santane nodd bu ñu nodde ñu daanu ci suuf reetan ko niki dal yaram wi neexul te yoonenti bi lañu wax kat ki dal yaram wi neexul waaw ki lu muy yonne ñuy wote wa idha nadaytum ila salati ittakhadhuha huzuan wa la'iba dhalika bi annahum qawmun la ya'qilun xel bu dakko borom atana wax lu ne
ma tax du jara top xelati nekul waye ku magandok yonenti bi xey alquran wacc ci mom muy def la muy def bu lay yemul xelafi nekul ata mag ñu gor lañu lol daan nañu wax ni jur yépp benn yetta leen di sam waaye nit ñi kenn ku nekk ak sa yet mag ñi rek ko xam waaw mag ñi rek ko xam moo tax soo amee jàngoroy ruux wax leen ko xam nañu fu ñu koy jaar waaw ni ñu ko xamee sax dafa ab tabarkala yàlla leen ci dimbali dina benn mbokk dafa toog ci kanamu Cheikh Alhaj Mali radiallahu taala anu di muuñ rek waaw di muuñ rek ba mujj mu ni ko góor gi mu ni ko mu ni ko sopp naa la lool mu ni ko xam naa ko di ha yam foofu rek am na ko xam ni loo ko wax rek xam na ko wallaay wallaay da ngay xir rek waaye loo ko wax xam na ko waaw mu ni ko xam naa ko di waaye xam nga mag mu toog ci sa wet di muuñ ba xamatul lu muy wax ko yomb naa xàmme ni sopp na wax dëgg yàlla wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan am na ci ñu mel noonu wallaay ba moo tax dinaa faral di wax ni doom aadama bu ñu ko dee sàmm kenn ku nekk ak yetam jur gi nag benn yet wi rek doy na loola tax mag ñi rek mën a sàmm doom aadama mag ñi yonent yee ko man mag ñi donn ko ci moom waaw moo tax dinaa faral di wax maa ngi ciy waxtaan ak oustaz Moustapha Cissé maa ngi ciy waxtaan ak Serigne Abdoulaziz di leen wax ni daal defe naa war nanoo changer méthode ci wàllu waxtaan ndax itam adduna bi àgg na foo xam ne xale yi l'islam rek ay seen ndono te bu ñu leen informé wul objectivement rek adduna tut waaw objectivement ma leen xuloo jeex na xuloo daal jeex na lu tax di wax nangam xuloo jeex na fexeel ba xale yi rek nga informé leen objectivement te bàyyi leen ak seen bopp waaw ba ñuy naani cenn teenu l'islam daf leen di bett waaw ndax mooy seen ndono kenn mënu ci dara te it dégg naa ci Serigne Aline Mouni Cheikh Hadj Malick tëftaan dégg benn baat rek mu dégg ci lu bare nee na at taawunu alal birri wa taqwa nee na la mu ca dégg ëpp na nee na at taawunu alal birri wa taqwa nee la mu ca dégg ëpp na billahi ndax nee na man li ma jaaxal Malick mooy ba yàlla ne at taawun itam at taawunu alal birri wa taqwa la wax waaye waxul nag at taawunu alal ismi wal udwan lu am solo la te dañ koy jaawale diw mer na naa mer ëpp naa def parce que kooku at taawunu alal ismi wal udwan la te at taawunu alal birri wa taqwa la ñu wax yàlla def ni na ngeen dimbileente mais bu ngeen dee dimbileente na ngeen dimbileente ci ak mbaax na ngeen dimbileente ci fekk seen bopp ba du ngeen dugg ci njaaxu waaw seetal loolu at taawunu ala al birri wa taqwa mi ngi am solo mi ngi ama am solo ba moo tax maa ngi koy wax ma ni man daal li ma gën a metti ci réew mi ñaari yëf la te it waxoon naa bu njëkk bi ca Tëngeej ñaari yëf la bu njëkk bi waxoon naa ko ca Tëngeej damay wax ni réew mi ku xam ñi jàng tubaab te bokk ci l'islam bi
ta batay bo demé ci jakk do gis ci naïb yi avocat do gis ci naïb yi médecin do gis ci naïb yi ingénieur erreur la xamulo ni bu graw erreur bu graw waron na tay ñu ni iliman gi amna ngant ñu ni na médecin bi jitu mu jitu jité ñepp tank aguñu ci nak fayaguñu daara yi waaw fayaguñ leen seen bor malako wax waaw buñ ca agul rek dara du dox han han onago ci tengé waaw bi ci dess modi may yare ci daara ngay yare ci université ba ba ngay yare fenen te sama secteur ak ce secteur nga bëgg ay cloison am ci yaqala ndax yiw amul cloison uhum waron na tay ñi yare dara am bes ñu dajé ñay yare ci université ba am bes ñu dajé ko ba mu woor leen ni yiw amul ñak yiw wi ci diiné bi yiw wi ci dara bi yiw ba ca parti politique ba yiw ba ca université ba bu amé ñak rek yépp yaqku ndax kenn ku ne da nga yab sa morom te ko yab amna lu mu la yabé bu ñepp yabanté yépp yaq koku amul ben vérité ha bu ñepp yabanté rek yépp yaq ta nak yiw yiw la wax amul ñak yiw amul ñak albir wa taqwa amul ñak amul ñak waaw kiko def fi ak kiko def fele ño bokk ndé ak bay warna at mu jot ñu dajé waxtan waaw ba amna atam ma wax ko xali yi ci université bi dama fa demone di waxtan ak ñoo man leen saxé leen ba genn nak université bi ñew ci daara jangal lu tuti waaw ndax farata li ci yeen du ma ngi joggi ci daara ji ñew ci yeen yeen nit joggé leen ci université bi ñew ci daara ji waaw ani ko mënul ñatt ndax tay jekk na ñu ni jaaka jëlé luñ fay dajé way sétal jakk jo gis ñu dajé fa ñu ni ko fay waxtan iliman jël li ñuy wax jaadul xamulo ni jaadul toujours jakk ji iliman ji rek ci wax jaadul na bes ñu ni ko fay waxtan ñu ni wa université be ñu nekk ci jakk ji di waxtanal seen baye ci jakk ji lu jaadul lu jaadul ko ko warul man ñak bes bu ne ma wax ko bes bu ne ma wax ko te buñu ko deful legi duñu ko reccu mais at ya ca kanam dana jur musiba mo xamni ndax tuba bit bok na ci sen jikko luñu jariñotul jifa lu yakal sen borom ba faw luñu jariñotul da ñu fa ji lo xamni fepp fukkat ñaar fukkat ken dotul nuyu sama rob ñoko man xam ko te ñun xamunu ca dara waaw bo xasse kala wu rek kusul yere tuba nga ni yefer la waaw da fekk bo demé bo mo la gën di julli sax waaw waaw fekk mo la gën di julli amul wérante ay yew itam bo xasse sol yere tuba ko la romba kalam nga ni marabu bi marabu nangam ta marabu bi kat yew la war nga yar ko yew la war nga yar ko parce que sa way jur la ta amna lo xam ci aduna ta mom xamuko bul baña dem ci kërëm ni ko bayyi kat nangam la aduna laaj mom la laaj bu yagge rek mu deglu la ni serigne babakar ci dan def la nga gis ko sol yere tuba bam ñew ni ko papa nangam de baxul bu ko defé bo de dem wo wa kër gi yépp mun ya am na ko fi joggé légui de borom xam xam la néna nangam baxul wallahi sétal lolu ci domaine yépp nak ci domaine yépp a ngi fatali ko at mi fa cheikh ante mi jëk dem séti ko kérok no and mu yobbu ko ci cheikh ante di wax ak mom ni ko papa at yu neew nga ñew bo digalul talibé yi ñu ji ay garab ci all bi rek sécheresse da na wa ma ñu tok mu ni ko papa des na at ni ko mu ni ko tuba la joggé ni wax na len ko yow damay ñew wax la ko des na tuti bu ngeen waxul talibé yi ñu ji all bi rek des na tuti sécheresse am wallahi nekel deuma delu ci gor gui ni ñu daan def ku ñew ba dem mu wama ma ñew nu discuter ci limu doon wax
mu ne way ki mo bare man man mo bare man man mo bare man man ba fofu yeb yi ñew mom naka jek yoyu daf koy fonk motax at ta'awuna 'ala al-birri wa taqwa lañu wax ay waxuñu at ta'awuna 'ala al-ithmi wa al-'udwan te waxuñu at ta'awuna li takuna ummatun hiya arba min umma setal bobo gëna graw hein liñuy tuddé politique coopération légui pour ñi barélé gëna barélé ñi néwlé gëna néwlé koku coopération la setal bako alquran wax ak légui ci jamono yenente bi li takuna ummatun hiya arba min umma neena ta'awun nekul ci nak xet bi bëgg na xet bi rek bu ëppalé ko ba faw bi di dé ba faw waaw jaadul li takuna ummatun hiya arba min umma kile doxul kile doxul ndaysan bu ko défé nu faf nu tuddé rek les pays pauvres mané ay way ndaysan waaw ay way ndaysan faf ci bolé ñak kersa nak waaw les pays pauvres mané ay way ndaysan moné amna lu nu am dé wallahi amna lu na da fekk bo foggé ni kayitu khalis rek kay alal xamulo alal aha bo foggé ni kayitu khalis rek kay alal baba xamulo alal aha aw ba taxit amna ben phénomène an ci waxtan nak kilifa gu bax magistral dinañu faral di wéranté ci walu diiné lu kenn dul féké parce que la ñuy wax yépp musiba lay doon waaw té musiba nak sédé baxu ci waaw bëni ma waaw lo xam ci daw bi nit fex bi nit ñi fex wuti diiné lo ci xam maniko jaxali ci rek maniko ndax fepp fukkat dana soppeku te bu soppiko ben ñu naw dara yi wala ñu rebulen mo tax lu mëta baye xel la nit ñi ci joge ndo rek ñew ni dina ñu sopp nga na est ce que li day leer la ba li day mom faydu la watul waaw ndax ñi ngay recevoir ñepp boromi allu wala ci te jaxlé tax ñu wuti diiné buñ ci amé li ñu bëgg nak fék fukki at dañ koy jang dañ lay bayyi xel di jang sa personnalité di xol fo toll li nga teural lu tax nga teural ko fék fukki at ben nga di nga tax ñu sip ko ba su mé ko tek dem seen yoon xamno len di dimbele bagn lena exploiter bagn lena tek luñu atul waw bagn lena lakki ay dadar ba tabarkal ñu nampa ba wara mëna dem nga bayi len ñu dem kenn ku ne ku mu mëna jangal mu jangal ko waw bu ko defé jepite du ci am waye bo ubé ñuy ñew rek kenn ku ne nga dé ko lo xamne xamna ni bokul ci diiné ji fek fukiat nak dañuy xeyete rek saga ñep waaw parce que da sen yaakar da fay tass lolo ma tawatu lolo ma tawatu waaw ah deug la nak ken amuko koku meuna labiré jox nga ko lu mu meunu la am fen أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربي فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله ديكون ها ليرو الإسلام تي خلو جام دارا ويتي وكو اها ليرو الإسلام تي خلو جام تي خلو جام انشراح الصدر للإسلام دارا ويتي وكو دارا ويتي وكو لوماتا باي خيل اها
ah lolou nak ke ci djubal yang koy xame ci ñak yakam tem ba yakam ci wul rek jar nga yoon ndax meññent mu gaaw caricature la doxul wa meññent mu gaaw caricature la doxul meññent bo amé ndirign pire du gaaw du gaaw da itam jangale ak xëccio talibé du ben wa jangale ak xëccio talibé du ben té bo xëccio talibé amna lo nar xam lo ni ko nara rafetal ben nit ëpp nako mala ko ala ko ay dem li gor gui dan wax ni wolof mbiram mom moy jiba nopi rek jonkonu ko niko saxal mbamu sulli la waaw saxal rek mbamu sulli la legi da dama yakam ci ba motax lesan gor gui neena ku ku minon cheikh al hajj malik la te daf ñu daan net li mbiram da fay reey ci ñun mom ni nu ko miné ni nu miné cheikh al hajj malik miné wuñ ko gor gui da ji waxtanam rek façon bu ne la la koy netalé ene daf ko daan wax dom lima wuté lég yeen moy yeen lu len nit wax rek ngén ni dëgg la ba mu len di duggal ci kamba balaay lu len nit wax rek ngén ni dëgg la ba mu len di duggal ci kamba man nak dom lu ma nit wax ma ni du dëgg diko topato ba bama ci yalla jox pro ko ko karakter la balaay ndéssan motax boko ma sen beug bolé nit da ngay son parce que lo wax mu laaj la lenen wa wa da ngay mujj tayé rek nak fa bayyi wata lolou kilifa gu ci dimbi len jabot sowé nako etam dañ yu bax yi dafa jégué ñan tok satan yi wa te kilifa gu yalla defal fathu rek moko man di tekkale nga xamé ko mang koy waxtan ak ben mbok mi ngi am solo ndax itam ada bok na ci limu def ci rew mi bok na ci limu def ci rew mi moy nit ñi dañuy jaawale dundu ak siiw te du ben dunde ëpp doole siiw lele nit ni la nangam way ku ko bëgg def no koy defé nga ni ko boko jaaré fi de mu ant ndax kenn du ko yëg kon da waye bu ko sété ba xamni dana ant waye siiw ga dana daqu mu préférer mu jaar fa muy siiwé té do ant bes bu ne ma yeddé ko njabot ni len siiw amul njëriñ dundu rek ka am njëriñ ke siiw ak dundu du ben amna ño xamni siiw jaral na len lu né waaw té dundu rek mo am solo waaw lu mata baye xel la siiw doxul mukk la jël na jigen la jël gor walay siiw la jël na jigen la jël gor ku yak sa alalo
jëkër ca xewma siiw rek a tax waaye dund taxul. Ku yàq sa wurus ca xewma siiw rek a tax waaye dund taxul. Dund gën a tedd noonu. Amuloo ni dund gën a tedd nga dem ba ca mbooloo ma di dagg sa wurus di maye. Kooku dund ko gën fuuf waaw ndax siiw daf dul passé ñaari fan. Loolu tax da nga koy def ba noppi te ba xew mi tase ñàkk nga fàtte nañ ko waaw waaw. Beneen xew ñëwati ndeysaan nga toppatiko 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 waaw bi ñu la waxee nga ne ah man noonu laa mel ah man ah li nga mel baaxul de. Ba loolu moo tax yow mi ñu sant pour nga doxal bokk gi am na ñaari gàllankoor. Yàlla wax na ci alquran ni loo war a wattu la. Bu njëkk bi moo di jabar ak doom la ca nit moom bariwul la ca def yépp yàlla ko moom waaw. Ba moo tax bu sa yitte nekkee ci méngoo sa jabar ak sa doom ba àgg ci yàlla la mu ca moom joxuloo ko ko yàq nga lu kenn xamul na mu toll. Ndax doom bi la ni maa ngaa dem ca Allemagne jàngi fi nga ko ñaanale mu dem la ci sa pexe jeexe ci la ci sa pexe jeexe ki sàmm avion ba lakkul ba mu wàcc ca aéroportu Allemagne hôtel ba mu dal lakkul mbedd ba mu romb ñuy manifeste bal yiy tàkk kenn jamu ko foofu du yow xamuloo ni foofu du yow mënatoo ci dara xamuloo sax lu xew moo tax ka fa féete boo ko joxul cër ba ëpp yaa ngi yàq ah foofa dafay mujj jabar ak doom yëpp nekk fitnatan ndax sa xel du dal mukk sama doom ja sama jabar ja sama doom ja sama jabar ja te am na ku leen sàmm nag mooy ki leen jaare la barab te tàgguwu la ki leen jaare la barab te tàgguwu la kooku rek mata waxal waaw kooku rek mata waxal te tabarkàlla la nga gis rek mu nekk fitnaam nekk fitnaam nekk fitnaam ba mel ni lépp mën na ko te mënul dara mënul dara. Xam nga boo nekkee ci biir liggéey bu mel noonu dana bare lu lay jañ pour nga nekk borom jikko waaw. Xam nga yàlla waxinam dafay sew. Xam nga bi mu waxee yonent bi ni ko ñi wax ni man yàlla ndóol laa wax leen ni dégg naa ko. Xamuloo ni xulóowul dafay yar yonent bi. Boo deful ndànk da ngay def ni xuloo la wante yonent bi la yar ndax yëg na li ko nit ñiy teg ci deram ni mu ko mettee mu ni ko fa tekk nag mu teg ko fa na tege
ni ko waxal ñi laqku ci seeni ne guddi di wax ni man yalla ndol la wax leen ni deg na ko ayenti bi dootul wax dara ta amna da bobé yenenti bi ñi barélé wuy jéguñu ko talibé yérek ko wuyu ta talibé barélé wul bu ga défé ñi barélé bu guddé bañu lek seen yëf ba seen xol séddi ñu daanu réen yalla dal mom dal sét ñi nga xamné amuñu sallu ñu réré mënu ñoy nitam waaw ñi nga xamné amuñu sallu ñu réré ñu ni moy nitam mom mom xana amul tol sax ñu ko wax leen ni degg nako benen ba mu ko gis nga ñi nga dajale won bo wax leen bañu watal bañu démé seen nek lañu ré ba daanu ci suuf ni ya bare font mu ko wax leen ni lañu wax bi yon waxul ni degg nako de waxul ni degg nako de laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya degg ga moko mom way ñeko jiwon yonenti bi nak da dox sen bat yonenti bi ba nopi defal ko engagement ba ñu genné ñu ré ba daanu ci suuf ni ki dal mo bare font nek mag ñu defar sen dundu ba nopi nga bëgg leen tag genn ni da nga leen di yobbu ci diiné tiaxaan yu kenn xamul yalla ni ko wax nañ ko waye wallahu yaksubu ma yubayitun o jax tak waaw watax nak mu yeugal ko niko amulo and may sa and way yonenti bi niko may sa and bo jappé ni may sa and rek li ci dess yeb boy tan non la nak nit mom fokk mu tan warul ñak ba taxna bokk ak nit daara bokk ak nit bëgg jikko bokk ak nit sopp kilifa gu baax dara tollu wul ba dara tollu wul koko bokkal amatul lu dess ndax yalla dafa nay ci ki mu bëgg mu doxal bokku gi ba nay na sax ci ku muy wut comme and bu sañon ke muy wut comme and ñoy bokku yene bokku fuñu jëm bokku bëgg ci jikko bokku terelin daf koy sopp ba mu ëpp ndax ñu bokku ko rek tabarkallah li leen gi gis mag ñuko yalla may tabarkallah serigne babakar dan wax ni dom amulen chance waaw ndax nun suñu and ba ñementé ko lalon yeen seen and bi ekonté ko lal waaw han sétal lolu and ñementé mi ngi neex mo dakk yépp mo tax fala tashab akhsu'i fala tashab akhsu'i wa iyyaka waaw فكم من جاهل أودى حليما حين آخاه أها خيب nga andu ku beug lu bon mu xey rek fexé ba nga beug lu bon xeb nga andu ku beug lu bon mu xey rek fexé ba nga beug lu bon lo ci man mo lepp dole aha neysan da na gis ñetti nit wallahi ndeysaan kenn musu ko gis
da na gis ñetti nit serigne cheybeut bu ma tan ñew ci goor gi dotul sala lek dotul sala nan ndax rek dara darak dara darak dara darak dara nit ñi dañuy ré bu bëgg toskere ndax rek neexayu doomu najaay ak neexayu xam xam ak neexayu fatali yu bax yu jëk yi walay ndaysan walay ndaysan o ma tan ñew daani ki lek ak naan ak yépp dañ koy fat na xam xam bu reey rek tabarkallah ak deret ji ñu sam tabarkallah ko ma san wax gor gi dara gor gi ni ko ey watal mako watal mako watal mako ne san ci digeenti ni tek sangam wallahi watal mako mu ni ko jinna ke ci lat mu ni ko jinna ke ci lat lata ak uzé wéré gor gi defare ba tay rek ndaysan ma tandu dar lo am solo la gor gawon bay milé an bay alaji papay khali yi sunu bayit bu ma tan bo ma tan deg gor gi ré bo wa meddi mi deg ko rek mo fa nek walay ndaysan yépp ci and bu rafet rek dan na wax ni ñet dan nañu tax gor gi dund bu bax serigne cheybeutou ci walu deret ak dar gor gi amane mbay ci and bu rafet ak gor gi mbay sall ci kal walay ndaysan na kal lu am solo la ma tan ñew mom itam gor gi cialé nak ciyé nak boole ci ak neexa neexa neex ta xamul lu dul goor gi nak wo goor gi xasse yoni ci tubab yi dootul xam sa ndax tubab lañu wala lan lañ ben commandant mas na ñew ni goor gi niko dal sa karama ci mbay sal la ko gëwé ndax man mënatuma def sieste boko yone ci kaw lamay fekk rek ma tuddu mu ni ma jogal maniko fuma jëm re babakar sey ma yoon acca mu ni koy wax ci ni ko may kilifa la way kenn mu ni ci dara da ngay re ba bëgg taskere rek ndaysan mu ni ko sa karama ci mom la ko gëmé wallahi te deug la yonam neeku ci yonam neeku ci gor gi mas nako ni man dal bay sall jaxal nga mu yow conseil municipal bu déggul tuba waaw ku ko mësa gis mu ni ko dégg na di mu ni ko ñaata baat nga dégg mu ni benn waye ko konde bareul chete tete ben bat kete kete ak ni waxu tuba bare muniko ban nga deg muniko kosam chete tete lolu kenn musuko gis gor gi niko mani ay wajile mbay sal ngir yalla ak yonenti bi mba ma soko wax nit munika sama digante ak yalla lay wax de munika muniko masna ko wax commandant chete tete mu ne ko kon de aduna tukki ne wallahi ndaysan mu ne ko xana xex ngeen mu ne ko mukk mom ku bax la mu ne ko ku bax la def ma sax may siro mu ne ko tuwab ñaw na de te siro la ari na dafa fayu fayu borom xam xam de te siro la mu ne ye kuma na ngay xat ba
walay ndaysan walay ndaysan muniko moy xaj ndax man xamna siru siru da fay neex muniko ay limma joxon da foroxtal day kenn ma suko gis rek walay ndaysan ba motax ki nga bokal dara bokk ak mom yene mu fonk li nga fonk ken amul lu ni tollu walay ken amul lu ni tollu sina ali dan nako wax ndax wa hamdan ci walu yonenti bi li ngeen di tuddé daïra xamna defu ñu won daïra tuddé ko daïra waye dal xalé ya ca takku beron nañu seen bop fas yene liggéeyal yonenti bi rafetal ko lol nak nga xamni sina ali yu def leena fonko fonko ba wax ni walaw kuntu bawaban ala babi jannati la qultu li hamdan adkhulu bi salami walay ndaysan walay ndaysan walay ndaysan sina ali ni buma don bëkk nek buntu aljana xale yu bax yi xër ci yoonent bi dal bu ñëwé kenn du len laaj amul laissez passer amul passeport amul dara duggu len nak waaw walay ndaysan ndax ki nga fonk ku ko fonk rek fonk nga ko waaw Serigne Babacar mas nako wax ci ruitière waaw parce que wax na xalé bi ñuy yonni pousso bo ken joylo xalé bi ñuy yonni pousso né bu ko ken joylo né ndax bu ko jëndatul mak jëndiko walay ndaysan walay ndaysan walay ndaysan bu ko jëndi wu rek mak jëndiko kon nak bu ko ken joylo motaxit ci alhaj malik danna wax ni neena wajal soldar ne mo gën di farata tal jihad wajal soldar mo gën di farata tal jihad da bo wajale soldar dana xam fu muy yem bo amul soldar nak bo talé jihad dana ca def bakkar bo dul layo mukk dokata ndax wajal soldar mo gën tal jihad waaw lo am solo la lu mata baye xel waaw setal li ci yalla dajje ak yonenti ben bi yonenti bi def jihadam lele mu def musiba mo xamni yalla ni ko mukk do ko fi defé parce que lol taxul mu yoni la waaw way defé mu delu ci gannaaw bu benen mu def lenen mu ni ko mukk do ko fi defé ba mo tax bokku gi doxal ko ci lamiñ lay teggu lamiñ wa nak fokk ñu selal ko ku salamiñ selul do doxal ak bokk mënul nek ndax lo wax rek musiba lay doon lo wax rek musiba la wa lu mata baye xel wax dana jip defar lepp wax dana jip yak lepp wata ki wara defar bok gi fokk ñu seggal ko lamiñam wa ba lu mu wax rek bok ga defaro ci wa xeyna nak aada dana tax nit nak fa gëdënam waaw ada
add dana tax nit feug deñam ne man diow mu jural waaw mo ana ku diw jurul han ana ku diw jurul ata ba yenente bi ñewé mun ya titero bayyi jeexna titero yalla fi dess waaw titero bayyi jeexna tak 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 titero yalla fi dess waaw waaw mata شيخ الحاج عمر رضي الله تعالى عنه دنا دي واخني سو بغي سلال سلامي بامو دوخ بوكوغي نانا واتول غرام بلاص néna lo nek nek jambar lo liggey liggey sa mantik néna lo ci yewenal bo démé ci grand place mu yakati lu ni tollo